asalaamaaleykum mbokk yi luy ay di jàmbat xam ngeen ni jamono ji actualité bi li ko lëmbee mooy affaire Cheikh Bara Ndiaye ak audio yi nga xamante ni jàpp nañu ni kat wala boog ñeenanu da doon attaqué le président de Pastef Ousmane Sonko. léegi ñu gis ni def na émission pour leeral ñii ne noon gëm nañu ñii neen gëmuñu général Diène Gaye bi boo gisee la tax ñu woo ko dafa ko itteel loolu mu ñëw ba si studio bi pour ñuy waxtaan si d'abord général Diène Gaye audio yi nga xamante ni moo génn jamono ji bala ñuy wax am na ak amul moo ko waxul lu ko war a génne d'abord sax lu ko war a génne yow sa xalaat comme que yow nee nga xaritu sa waaye nga yàgg ngeen. waa xam nga audio moom ñun ñi ñëpp li dal Cheikh Bara mën nañoo dal parce que audio moom mën nga ko wax ci groupe boo xam ne am nga ci confiance boo xam ne jàpp nga ne règlement bi ñëpp dinañ ko respecté mën nga ko wax ak sa xarit wala nga wax ko koo xam ne sa waxandoo la mu génnee ko kon li ko dal noonu moom dañ ko ci massaw bu baax. waaye man li ñu ci jaaxal rek mooy nit su fekkee ne yàlla dafa dogal tey yàlla mi nga xam ne si ne moom dara tëwu ko mooy wane lu lëndëm ak lu leer su fekkee ne da nga yàgg a toog si bopp Sénégalais yi di leen wax lu dul dëgg di leen manipuler ba yàlla dogal tey nga weeru soo génnee li nga war a def mooy jéggalu wane ne kat juum nga loolu la Cheikh Bara waroon def ndax li lay wane ne Sénégal. dañoo bëgg a yàq réew mi ci manipulation mooy bi audio yi génnee am na ñoo xam ne dañu far ak Ousmane Sonko li ñu njëkk a def mooy génn naan lii montage la lii dañ ko monté di manipuler nit ñi pour gëmloo leen ne leen ne dañ ko monté far moom nday mbili gi moom ñëwal boppam nangu ne moom moo ko wax xam nga loolu lan la may fàttali. xam nga lan la may fàttali ko wax mais nee na am na lu ci dëgg. waaw xam nga loolu moom mooy li ma la wax sànq rek. kàddu yi moom li ko yàlla may. mooy manipulation ak lay ndax yàlla mën na may nit xel mu rëy ba noppi jëmee ko nag ci lu manipulation ak yàq xanaa xamoo ne nit amee xel mu rëy te rafet mën a defar nga xam ne lu yàqu mën na ko defar noonu la yàlla mën a mayee nit xel mu rëy ba nga xam ne buy wax li muy wax moo dëgg day nuru dëgg te doon dëgg te Cheikh Bara dafa fort ci loolu góor gi ma jàngal alxuraan daf ma waxoon lu am solo daf ne ma Mamadou ma ne ko Mbàkke mu ne ma nit dafa jaram moytu ci li ko yàlla may déglu bu baax li ma lay wax Cheikh Bara yàlla daf ko may ci manipulation ak xel moo xam ne si ne buy wax ak yow boo comprendre wala àggoo ci dimension sutoo ko wala tolloowu leen mën na laa yóbbaale parce que ñi fi sànku ñëpp ba dem sawara xam nga lan moo leen sànk gëm benn mbir boo xam ne si ne du dëgg te leen koy tax a gëm day nuru dëgg ñu topp ko yomal xiyam di nga dem dinañ dem nga gis ay groupe yoo xam ne si ne dañuy dem sawara te seen ngëm moo leen fay yóbbu te pourtant bi ñuy nekk si àdduna ku leen tegal kaamil ñu waat ne li ñu gëm dëgg la fekk li ñu gëm dara du ci dëgg c'est-à-dire nag ñun bu ñu tolloo ci Sénégal boobu des fois di génn di wax ak nit ñi tamit da ciy am importance parce que am na nit ñoo xam ne li leen yàlla may mooy xel mu rëy te ñaaw te bu ñuy wax ak yow dañuy mel ne li ñuy wax ak yow lu rafet la mais bala nga leen a comprendre ñoom ñu faj ci seen yitte faj ci seen aajo yàq ci liñ ci bëgg a yàq jàll dem seen yoon léegi nag loolu li may fàttali li ma lay wax nii xam nga lan la may fàttali bi Ousmane Sonko demee Sweet Beauté am na ku génn ci ñoom daan ne Ousmane demu fa far moom mu génn assumé boppam ne dem na fa am na ñu bëri avant Ousmane di def déclaration dañ ne demu fa far mu génn moom ne dem na fa léegi nag li am solo xam nga lan la gis nga nit suñ ko yàlla tegee nattu daf koy nangu Cheikh Bara yàlla moo ko wan sénégalais yi moo wan ne kii du nit ku dëggu naka nangu beneen bi si topp dégg naa mu ne dañ ko fayu ay facture 900 000 man ma jàpp ne bu fekkoon ne semaine bi yépp mi ngi préparé ni muy génnee ci lii li mu wax lépp da koo togg préparé ko ma jàpp ne waroon na cee bokk mu indaaleel ñu facture bi ne ñu mu ngi nii xam nga loolu simple la day gën a dëggal li muy wax rek. weesoogul wala. waaw dama ne non bi muy comme moom mi ngi doon préparé nu muy layee pour génn si parce que fi mu toll nii mel na ni xaw mi ngi commencé suivre commentaire yi pour soulager wu xool ba xam sénégalais yi gëm nañ ko wala gëmuñu ko c'est-à-dire ma bëgg koo wax ne ko ñi yàlla may xel may leen xalaat ñuy xalaat xam nañ ne li nga wax du dëgg xam nañ ne da ngay justifié wu mais li nga wax du dëgg beneen bi si topp nga indil ñu facture 900 millions yi ñu la fayee ko ndox indil ñu facture 600 millions yi ñu la fayee ko courant loolu san même bu amee ça ne veut pas dire que ne sax waroo koo fay ndax kenn ku ne li nga lakk ngay fay mais gannaaw ba yow say wax moom boo waxee lii tey bu subaa mën nga koo sensé wax leneen indil ñu rek ñu xool ba xam li nga wax dëgg la wala du dëgg ma bëgg Babacar il faut sénégalais yi yeewu il faut sénégalais yi manipulation bi dafa bari fi mu toll nii Pape Makhtar Diallo keroog un jour ma gis ko
mu génn di laayfal boppam daan ne dañ maa jàpp sama oto nangam ak nangam mais mel ni moom waruñu ko jàpp c'est-à-dire nañu teg mbir yi ci yoon. Cheikh Bara man dama ko xam yàgg naa laa wax ne la kii li muy wax dara du ci dëkk yàgg naa laa wax ne la kii maag moom ak keneen rek ñoo yem li muy woote du diine du daayira. ñu ñaan na ngeen xamante. dañoo yàgg xamante tamit yàgg nañ trop. ci cadre politique wala cadre diine wala sax parce que da nga ma si wax ni moom Cheikh Bara da doon def benn cant après ngeen ànd wuti nag xam nga noo ko waxee woon noonu quoi. xam nga jërul sax di dellu si waat. non nee na ma ne la waaw. Cheikh Bara Ndiaye boo bëggee xam naa ko wala déet dama la tuddaloon benn tur dama ne la Moustapha Cissé Lo am na un jour ma dégg ko maanaam Moustapha Cissé Lo sama mbokk la ba maa ko waxoon lii Moustapha Cissé Lo bi muy xam Cheikh Bara Ndiaye maa jàpp Cheikh Bara Ndiaye ci loxo indil ko Moustapha Cissé Lo Moustapha Cissé Lo yàlla na yàlla yokk aw fanam mu gën a gudd fan mi ngi dund te kenn ñemewu koo waxal lu dul dëgg maa ko présenté Cheikh Bara loolu lu leer la comprendre nga sama portable bii ma yor maa ngi fekk ay photo yoo xam ne 2012 laa ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye 2012 laa ci ànd ak Cheikh Bara Ndiaye sama portable bii ma yor ak yeneen ak yeneen ak yeneen comprendre nga mais peut-être am na loo relation bi ngi dox ba léegi wala seen diggante. non man Cheikh Bara amuñu benn problème personnel. yéen a ngi déggante téléphone. non déggante wuñu amuñu benn problème personnel parce que position yi mu jël man ci laa d'accord. ànd ak yéen ci wàllu politique amoon na business bu muy def mooy wàllu sëriñam d'accord naa ci ak moom awma ci problème mais bi mu duggee nag ci bokk ci ñi nga xam ne si ne jàpp naa ne ñoom bëgg a taal Sénégal ak yàq réew mi ngir seen intérêt personnel boobu nag laa xam ne kii war nañoo jàmmaarloo ak moom parce que ki muy fontoo di dal ci kawam guddeeg bëccëg kooku du moroomam muy président Macky Sall li mu def ci réew mi benn président mosu ko fee def te ñoom coow yi li muy bëri ay naan tama oto dafa këppoog sama oto këpp na ñaar yooyu yëpp ay lay la parce que nit buy dund bu fekkee dëgg la nit buy dund da ngay jànkoonteeg yooyu loolu ana lan moo si yor ak naan génnuñu si fan nga gaaree sa oto da nga koo gaaree si mbedd wala da nga amul garage amoo mécanicien wala bi ngay taal sa oto di dawal da nga yëg da nga gis ne dañoo wekk say pneu wala lan xam nga loolu ay manipulation la sama oto dafa daanu gis naa ne génnuñu si fan nga gaaree sa oto ak kan mooy ñëw di jël temps si sa oto benn temps pour yàq sa oto te gisuñu ko xam nga tamit aussi manipulation yi dafa bëri dañ maa fayeeku 900000 ndox ci ay waxi kese na indi facture bi def ko nii nit ñi gis ko xam nga sénégalais il faut ñu yeewu tamit loolu mooy dëgg Babacar ñun dañu sonn ci genre nit yi nga xam ne si ne seen intérêt personnel moo leen tax a jóg ñu toog ci bopp sénégalais yi. en tout cas sotti tayam bi facture yi bari ngeen convaincre na leen bon léegi jeex na on passe à autre chose. waa xam nga ñun dañuy politique ñun man Macky Sall laa faral di politique moom am na ñoo xam ne li muy wax arrangé na leen mais dama bëgg ñu xam ne nekkul lu yomb. pour nguur nga dem toog ci ay plateau télévision nii rek jaxase xelu nit ñëpp am na benn partie ci nit ñi nag mën nga leen a yóbbaale ci ay wax lu dëgg wala ay tappale ndax am na nit ñoo xam ne si ne noonu leen suñu borom bindee am na ñoo xam ne seen tànk moo laago am na ñoo xam ne seen loxo moo laago am na ñoo xam ne seen bët moo laago mais am na ñoo xam ne problème mu xel lañ am seen xel moo laago ñooñu yóbbaale leen ci wax yu dul dëgg ak i lay ak i tappale loolu mën na nekk mais am na nit ñoo xam ne si ne même bu seen tànk laago woon sax seenum xel dara sikku ci boo leen bëggoon a génne fii da nga leen di wax lu leer doog a ànd ak ñoom ñun nag ñooñu ci lañ bëgg a bokk ci lañ bëgg a yee sénégalais yi ñëpp xam ne lii nii ay mo parce que bu fekkee ne plateau boo xam ne si ne chaque semaine am nga fa temps d'antenne boo xam ne si ne sa xaalis moo la ko jox da ngay ñëw fay toog wax lu la neex dem sa yoon li ngay wax kenn du ko weddi ñi ngay toogal da ngay ñëw ñu xam question yi ñu doog a taal caméra yi parce que ñi ngay toogal kenn ku si nekk am na loo séq ak moom si teraanga mais yow dañ lay préparer question yi préparer le plateau bi jour yi xam nga ne heure bi nga am heure bi ngay jeexal si ban réew lañ nekk boo ñëwee toog xas ku la neex wax lu la neex dem sa yoon fii la toog ne Farba Ngom gént naa ay picc lekk ko ba mu jeex semaine boobu bu Farba Ngom deewoon tey ji ñu ne Cheikh Bara Ndiaye waxoon na ko tey ji Farba ngi dund ba léegi nu ngu cee dellu si lan moo tax duñ ko laajoot ana picc yooyu xanaa dañoo dem Saalum mais sant yi Sénégal nañ waxante dëgg tamit Babacar toi aussi. voilà man Cheikh Bara bi ma gis. dafa jàpp pour politique jàmmarloo ak yéen. non loolu am na ci. defi yéene na parce que moom léegi nëbbootul nii en fait moom day jàppale carrément Ousmane Sonko. xam nga Cheikh Bara am na droit politique. yéen du ngeen fas yéene def tamit pour jàmmarloo moom ñun Macky Sall la ñuy jàppale moom am na droit jàppale Ousmane Sonko ñun amuñu ci problème mais xam nga lan laa bëgg mooy su xëyee wax lu dul dëgg ñun ñu gont weddi ko parce que ci moment boobu lañ toll ay noppam du wax ay bëtam du wax aw làmmiñam lay wax te ñun suñu borom dénk nañu ko.
parce que ñun amuñu problème mu Cheikh Bara jàppale Ousmane Sonko ñun amuñu problème boobu depuis 2012 ba léegi élection yi fi jaar Macky Sall moo ko gagné comprendre nga ñun tiituñu ci dem ak nit ay élection xam nga lan la ñuy bañ mooy nax sénégalais yi pour dund nax sénégalais yi pour këf nguur manipuler sénégalais yi pour yow amul problème innocent yi buñ deewee sa yoon nekku si yow protéger nga sa bopp ba luy ñëw du la dal mais yow noonu innocent yi génn deewal la pour yóbbu la palais loolu la ñuy taxaw ñun nag xeex ko loolu lañ ne ñun du fi am c'est ça la réalité. voilà joxe na rendez-vous le 21 pour marche bi détenu politique yi ñu tey ñu mën leen baax. loolu moom nee na moom. loolu yëfam la loolu bu ko préfet Dakar autorisé am nañ ci droit réew mi réewu démocratie la. Cheikh Bara di marche ak ña ko gëm ak ñam ñi marche ñooñu amuñu ci problème est-ce que yaa ngi comprendre waaye daal li ñu mën a xam mooy réew mi moom si réewu droit lay resté képp ku fi def loo fi wër ta def da nga dem wuy ji. ñu nga jàkkaarloog juge bi bu laajee ñu tëj la muy man muy sama morom muy keneen ku mën a doon. audio yi lu si kii parti au pouvoir di gagné parce que ñoom dañ ci sonn loolu quoi. non ñun soñ ñu si audio ñun dañoo jékki-jékki gis ay audio yu génn ñu déglu ko muy Cheikh Bara Ndiaye muy xas Ousmane Sonko muy lu wax ju leer man mi xam Cheikh Bara tëdd ak moom ay at xam ne kii moom la amul benn montage bu ci am soo gisee man ma sawar bi nga ma wooyee pour ñëw mooy. damaa xam ni kii li muy wax sénégalais yi du dëgg ma ñëw pour weddi ko parce que audio yi amul fenn fuñ taqale dara ak dara nit as gor su ko nattu dalee day muñ ba noppi nangu ko bu laajee tuub mu tuub noonu la as gor di def waaye ñëw toog si ab plateau télévision di weddi ñu bàyyi la ngay déri la di wax bayaan ay sama oto am naa suuf ñu nangu ko kan moo nangu sa suuf tuddal tur yi kan moo nangu sa suuf xam nga man bu ma neexoon tey jii ma toog fii ne la Babacar am naa 20 4x4 yu ñëw ci port bi suba laa koy jëli Dakar ku may weddi ci vidéo laa ko wax kan moo may weddi léegi nii su ma neexoon ne la am naa léegi si port bi bateau fer bu fa wàcc léegi nii kan moo may weddi toog si plateau de am naa sama suuf ñu nangu ko di victimiser wu kan moo nangu sa suuf ak fa suuf si nekk Cheikh Bara wax ñu ko dama lay ñaan jeudi boo ñëwaatee télévision nga ne si Sénégal béréb sangam laa am suuf diw moo ko nangu ñu ëpp ma doole nangu ko ma ñaanaat la boo ñëwee nga indi facture bi nga wax ne moom lañ la fayu 900000 ndox génnee ko ma ñaanaat la nga indi facture bi nga wax ne moom lañ la fayu 600000 francs courant nga génnee ko loolu nag boo gisee ma ñaan la ko mooy man damaa gëmut say wax ndax dama laa xam preuve rek laa lay laaj boo ma ko indilee ma gëm ko. waaw ñu tëjee question bu mujj wi plateau yi bari na sama diggante ak yow mais toujours foog ñu waxtaan ci ba dugal ci Cheikh Bara parce que je me rappelle maa ngi la ko wax ci koor gi ak jour tabaski bi bii mooy 3e bi ngay ñëw ci Cheikh Bara. maanaam thème Cheikh Bara sujet bi da la intéressé wala fay wala moom nit ki ci boppam dafa am lu ngeen seq. non man Cheikh Bara temam intéressé wu ma man Sénégal moo ma ñor man maa pare pour kuy manipuler wax naa la ko sànq kuy manipuler yenn Sénégalais yi nga xam ne dañoo laago ci xel ma taxaw dimbali leen comprendre nga parce que dama ne la dafa am nit ñoo xam ne yàlla da leen a may xel mu rëy mais xelu saytaane la xel ñeent la fi ma lay tëjalee dama lay jox xam-xam dafa am xel mu rëy te rafet benn xel bi dafa rëy te rafet kooku boroom wàlliyu la am xel mu rëy te ñaaw kooku boroom saytaane la am xel mu tuuti te rafet kooku boroom as gor la am xel mu tuuti te ñaaw kooku boroom as ab dof la ñeenti xel yi ne xam nga ban la ci Cheikh Bara yor xel mu rëy ñaaw mën a yóbbaale nit koo xam ne si ne dangaa laago ci xel ñun nag yàlla daf ñoo dimbali ñu jàngal ñu yar ñu ñun bruit du ñu yóbbaale dara du ñu yóbbaale da nga ñuy wax lu leer naññ ñu xam ko loolu laa bëgg nag Sénégalais yépp xam ko parce que manipulation yi dafa bari luñ jóg ñu ne complot la bi Ousmane Sonko di dem Sèvres Beauté ànd moom dong ànd toog garde corps dem ñu génn coow li kalaate ñu ne complot la Cheikh Bara Ndiaye ay otoom daanu nee na ay otoom daa daanu ñu ne complot la ay facture ndox mu ne complot la ay audio mu ne complot la Pape Makhtar Diallo ñu jàpp ko mu ne dañ may fexeel sa di dawal sa oto police woo la jàpp la nga ne liñ ma jàppee du yoon dañ may fexeel kuñ jàpp nga ne complot la mais Sénégal xanaa léegi mooy lan kuñ jàpp boo fa kuñ jàpp rek ñu ne complot la ku def tey fii lu leen neex la ñuy toog di wax léegi koo téye ñu ne waruñu koo téye dañ leen a complété mais réew mi fan la jëm. waaw voilà Mamadou Diène Gueye xam naa dinañ am yeneen jotaay ngir gën a mën a waxtaan ci actualité bi tey c'était juste ñu woo la